xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique biñ dippee la nouvelle responsabilité démb doomam bii di uyoo ci turu Ibrahima Ba ginnaaw bañ ko auditionné ca pôle judiciaire et financier dañ ko mujj woon a teg loxo daal di koy placer en garde à vue. jox loolee nu mu demee moom mooy que ne waa CENTIF ci enquête ñi daal di woy di amal ci 5 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom la ñuy toppee kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Wali Seck ak yeneen 6 personnalités ci réewu Sénégal dañ cee daal di gis benn entreprise bi nga xam ne day daal di uyoo ci turu SCI CTS te entreprise boobee kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall moom ak kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ñoom ñoo ànd daal di koy taxawal te bañ ko taxawalee ba noppi kii di Ibrahima Ba moom moo yore 30% ci action ci société boobee te tamit waa CENTIF dañoo daal di nemmeeku que ne dafa daal di am ay transactions yu suspect maanaam xaalis bu takkoo takk yu daal di jaar ci société boobee te amul benn pièce justificatif bu ko war a daal di mën a firndeel c'est li ni mel nag kii di Ibrahima Ba moom lu mu tontu woon ñu ko doon déglu lenn la woon te moom mooy que ne entreprise boobee moom ak kii di Amadou Ba di doomu président Macky Sall ñoom ñoo ànd daal di ko fiy taxawal waaye ne ginnaaw bañ taxawalee entreprise boobee benn transaction rek lañ fa daal di amal te mooy benn terrain bi nga xam ne en 2018 la ko amoon ci réewu Sénégal avant sax président Macky Sall di daan nekk ci bopp réew mi ne ba muy jënd terrain boobee Abdoulaye Wade moom moo nekkoon président de la République ne terrain boobee lañ bëggoon a jaay te ne li ni mel moo saw bon ñu sampoon entreprise boobee te ne sax terrain boobee ginnaaw bañ ko jéemee jaay li ni mel mujjut woon a antu te ne li ni mel moom moo sabab seen entreprise boobee ñu mujj ko woon a daal di neenal waaye nag si li ni mel enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon auditionné kii di Ibrahima Ba lim leen joxoon comme tontu doyu leen woon te loolee moom moo sabab kookee di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ñu mujj woon koo téye daal di koy placer en garde à vue jëmale ko ci coow li nga xam ne moom la ñuy tudd Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Wali Seck mi nga xam ne akub artiste chanteuse mbalaxmaan la bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.